غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen tey ñëw leen jox seen naafila tey mu doon ñaari rakaa bu ne nga tar ci Faatiha benn yoon Qul huwallaahu ahad juróomi yoon rakaa bu ne tey naafila tey doon ñaari rakaa bu ne nga tar ci Faatiha benn yoon Qul huwallaahu ahad juróomi yoon sëriñ bi xam ne képp ko def des na ko tabaxal ci àjjana kër boo xam ne des na juróom-ñaar fukki nekk te nekk bu ne des na ko defal lalu wurus te lalu wurus bu ne des na ko yóbbalu tey bu démb lañu yegg rek mu yàllum xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na toog ci jotaay wax ne buntu bii nitu àjjana dana fa ñëw mu waxaat ko Abdurahmaan génne fa mi ñetti yoon wax nañ ne Abdullahi ibnu Omar dem këram ne ko dama ji teg sama baay yi bëggoon fu ma ne ba keroog yi fi dal Abdurahmaan ibnu Awf daf koy wax mën nga fee ne Abdullahi ibnu Omar nee na ma ne fa ay fan ay gis naa ne ci li ma ne rek ci la ne muy julli kon li ma ne ci la ne rek gisuma tax kon ñu war a wax ne mooy nit àjjana wax nañ ne mu ne ko nag jotuma ak sama baay dama toog ci jotaay ay fan ay yoon yonent bi wax ne nit dana génne ci bind bi ci waa àjjana la bokk yëpp doon yow mu ne ko nag moo tax ma ñëw fi di gës waxal ci lan nga ne wax na ne Abdurahmaan ne ko ci lii nga ma gis rek ci laa ne mu ne ko mu dem bay ñibbi mu ne ko nag lu ma rawee niñ leen la mooy sama xol bi yéen ci lu bon kon nag jot nañu xamante kon ne nit ki bëgg a jariñu day fexe xolam di ci yéen dara nit lu bon jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf mbokk bi laaj ne ki nga xam ne dafa woor tuuf ba mu pikiiru ndax koram yàqu na waaw bu nekkee moom tuuf bi da ko ci bëtam yi lu mel ne am na tuuf dafa am ñu ay façon bu nekkee bi ni mel ne ndox am na ñu ne day yàqu koor ba day di sànni ñu ne day yàqu koor mooy bi nga xam ne kon laasa nii bu nekkee pikiir na moom borom xam-xam yëpp nee na day yàqu koor pikiir ndax daanaka pikiir am ndox la rek muy solitaire rek dañ ko jaarul ci ndox baaxoo jaar rek waaw